eyyi ko yettere Allah tan cikkumi avant tout haade yimɓe jooɗi duwanima ɓe ganduɗa tawanoma rawane hikka tawaka ɓen duwannama ɗum ko fi Allah ko ni Allah muyri kono noon daka oɗo gandi laamu ngu na waɗa ko foti waɗe ko heddi ko noon neɗɗo wawa gaynide foof e waɗi ko ganduɗa ko yimɓeɓe poti daranade koye mumen ballodira fuɗɗi e minen mairie ga e population yimɓe foof onon noon presse o ko ɗum min paɗi on balla ballen min sensibilisation no yaara onon ko ɗum ko ɗon min coyni darde mon par ce que ko onon wawi yettinde konngol ngol e suudu kala neɗɗo kala heɗo nana jaɓa ko onon mbawi wallude ɓe ɗum so wiyama oto gaz adde toon oto yimɓe gaddu gaz basatide hoore kala ko wiya ɓe gari ko wallude en mbi en jooɗiɗe gonire ni ganda yimɓe ko gari ko pour wallude yimɓe goniri no mbirani o yani balɗe sappo yimɓe mbasa fayude ɓe ganduɗa gadi addi ɓe ko rewde Allah e ɓe ganduɗa gari ko yiilade kalis jiida aɗa yiila kalis ɓe ɓen ɗum beela fo mbaya arɓe rewde Allah ɓe ɗon ɓen ɓe jiita ɗum joni noon vraiment par ce que sa daari Dakar ɗo ummiɗo adande yimɓe gummotono ko ha Gouloumbou ene gaddo yadde yam 40 kilométres camion citerne précédo ara ani hande ko woni ɗon e château ɗo eɗen jetta ɗum Allah no fewi ko woni nde e ndiyam e nder Dakar ala Madina ɗum foof noon hay taliji pewnaɗi ɗi foof ko parfum ko tali yimɓe doge mais aussi ko parfum ɗum ɗon foof noon nden won ko ganduɗa waɗama sagde service garɗo ɗo henne haali fodde mum ko wawi eno waɗirta famodirama ko heddi ko noon foof wawa gasnude lawol gotol ko seeɗa seeɗa yimɓe ɗen jaara jaam jaam ha foof gasa ñaw o no ministre o haaldi ni santé jooɗiɓa ɗo henne e ɗum foof disposition ma ƴefte kadi ƴeftama so Allah jaaɓi santé ɓe kaaɗi no mbaɗirta renforcé kadi o waɗi poste uji avancé ɗi ganduɗa wonɗe frontiére uji ɗi ɓen maɓe dar aroɓe ɓe no wiiri ni wonɓe ganduɗa ene gara Daka gummi ko caggal leydi kono tawa ndewani ayde ɓe ndewi ko banggueji goɗɗi ene gaari ɓen ɗum foof haalama ɗo henne ma ƴefte en charge ƴeewa holno ɗum réglité ɓe kaali ɓe mbi hikka aɗa ɓe mbaɗi ɗum 2 antennes ɓe mbi hikka ɗi mbaɗi fibre optique pour hankkadi réseau o woni réseau mo ganduɗa hay so Daka gasiri o heddoto mo wona ɗon onon mbawa wonɗume gaare tan ɓallodiron e commission waɗe commission communication et comité d' organisation ɓalloɗon ɓen ɓe totta won espace presse o gonɗon ɗon pour mbawde nedde élément ji mon ɗum ko onon waɗa ɓalloɗon comité d' organisation Daka o so jiima o jii le président de la commission communication ɓalloɗon ƴeewon honno gonɗiron e makko aɗa andi ene waɗe respecté kono wona foof wawa gasdude lawol goto aduna fina tan gasdude lawol gotol ma ɗum ɗo waɗe gonngol kadi woɗo huɓayɗa eyyi ko noon tan alani o yarata eyyi ko on tolniɗen kono en mbawide woni ko ganduɗa noon kadi wona laamu ene waɗa enen foof par ce que laamu wona galle on to jogui kadi banggueji goɗɗi enen e koye men no mbimi ni enen woda enen koye ko nanɗen hen juuɗe men ko mbaɗɗen nder ko ɗon min patano onon jayankoɓe ko ɗon min paadi on ballon min haala ka yetto e yimɓeɓe kala ko watte toon hay goto haɗaka kono yo woto humpodiri e wonɓe ɗon ɓe joguiɓe wiya ata waɗ ɓalal gara ƴefta tarna Daka ma elle ko an jeeyi galle ma mbaɗa mur te on jii 2017 oɗo wiidnare soko debbo o wona 2019 ko 2017 incendie watto on jii hewɓe hen lorima ɗon ko par ce que ɓalal ene waɗa ɗum ɗon noon hankkadi yo yimɓe janggo ɗum wona ko ganduɗa yimɓe mbasa wadde ɓale so hunde waɗi taw goto fof waɗi dañi ɗo rewi ko heddi ko noon ko waaw d'abord dañuy sant monsieur le maire de Médina Gounass moo ko sëriñ bi porte parole nga xam ne ñoom la sëriñ bi yónni ñu ànd ak délégation bu am solo bi ñëw waxtaan ak ñun comme ni ñu koy defee at mu ne gannaaw bi ñu waxtaanee au niveau local avec le sous-préfet le préfet le gouverneur ñu ñëw maintenant waxtaan ak ñun au niveau national pour que problème yi nga xam ne peut-être jotuñ ci woon a trouver solution ñu xool naka lañ koy solutionner avec tous les services de l'État donc services de l'État yi daanaka ñëpp ñëw nañ xam nga lu mel ni Daka dafa bari ay doomi réew mi ak doomi bitim réew yu fi ñëw dem ci àll ba Daka bi sori na boo xam ne fii loin de tout pour mën a toog lu mat fukki fan di jaamu yàlla donc loolu nag bu mbooloo mu ni toll dajee dafa laaj ay jumtuwaay parce que bari boo xam ne bii wax dëgg yàlla ku fa demul peut-être kenn mënu la ko décrire donc nit ñi dem nañ fa donc il faut ñu xool naka la ñu mën a amee nekkin d'abord nekkin bu baax toppatoo seen ndox toppatoo seen courant toppatoo seen sécurité toppatoo loo xam ne aussi seen dëkkuwaay pendant peut-être fukki fan wala fukki fan ak juróom donc loolu nag loolu lépp la ñuy coordonné am nañ yaakaar par rapport ak lépp li nga xam ne li service yi jël nañ ko que matuwaay yi du mën a peut-être lépp dana yemb à 100% mais am nañ yaakaar ne danañ mën a def Daka bi ci jàmm ñaan yàlla lépp jaar ci yoon. waaw wàllu wér-gu-yaram kenn ku nekk dégg na depuis daanaka ñaari weer feebar bi nga xam ne mi ngi tàmbale woon Chine waaye léegi génn Chine ba ñëw na ci
ñëw na Europe ñëw na sax Afrique donc loolu day tax ñun ci Sénégal ñuy jël yeneen matuwaay pour di gën a renforcer contrôle ñi nga xam ne ñi ngi dugg si ci réew mi. am nañ yaakaar déjà ak mesures yi ñu jël peut-être AIBD parce que li ëpp ci ñuy dugg ci réew mi foofu la ñuy jaar pour ñu gën a mën a renforcer contrôle bi du ñàkk sax ci biir foofu noonu ci région bi ñu am yenn contrôle yoo xam ne dinañ ko fa def parce que am na ñoo xam ne ñii ñoom duñ jaar AIBD dañ fi mën a dugg li ci des nag maintenant mooy ñaan yàlla rek lépp li nga xam ne lii moom la ñuy ragal ñi ko ragal ñëpp di ko ragal mu bañ yegg si fii ci réew mi. kenn ku ne xam na ne daaka bi toll nay temps at mu nekk bu amee ñu am tiitaange ndax nit ñi mbooloo mi mu wax rek mbooloo mu bari fu ñu nekk ñax yi nekk fa gattax yi nekk fa matt yi nekk fa kenn ku nekk di taal sa bopp bonbonne gaz yi donc loolu moo indi woon jéey yi donc moo taxoon day président de la République jël disposition ne nañ commencé di aménager bon c'est vrai que daaka bi rëy na waaye commencé nañ aménager foo xam ne fii tey am na fu ay instruments modernes defar ko ba nga xam ne bi nit ñi dañu mën a circuler donc loolu nag yeggagul waaye dañuy continuer donc pendant ce temps aussi am na yoo xam ne dañ ko fay tere donc di ñaan nit ñi aussi ñuy nangu tere yooyu parce que tere bi yëpp ci seen sécurité donc moo ci jóg parce que tey bu fekkee da ngay togg ñu ne la éviter di yóbbu bonbonne de gaz ci biir wax dëgg yàlla peut-être instant bi ngay naan attaaye instant de distraction bu ndaw rek mën nga lakk foofu mën nga fa faat ay nit ñoo xam ne ñuy jaamu yàlla rek moo leen indi woon waaye ñëw xarasoo indiwu leen donc loolu il faut nit ñi di ko sóoraale ci seen acte te xam ne acte boo ci mën a def surtout buñ lay waxee ne mën na am conséquence ci population yi nga mën ci bàyyi xel kon am nañ yaakaar ne aussi loolu bu ci kenn ku nekk takkoo waaye ñu nit duñu sonn duñu tay au delà de dana fa yóbbu sapeur yu doy dana fa yóbbu ay nit ñu leen di sensibiliser ci biir daaka bi dañoo war def di sensibilisation avant nit ñi di dem parce que loolu aussi am na solo sensibiliser également bu daaka bi pare parce que déwénee bu ñu ñëw aussi mën a continuer ci yu mu